andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu juróom wala fukki magistrat ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance ndax nañ seen bopp budget dafa musa di yokku ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri def leen mandat de dépôt andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu kaso bi booy Rufisque yëpp ñu ngi ci kaso bi booy Kër Massar yëpp ñu ngi ci kaso bi booy Pikine récemment dañuy jëpp benn booy tel bal booy bokk Pastef mu dee on aurait aimé voir nos champions ñu ñëw massa wu ñu ànd ak jeunesse bi ñaawlu répression bi nii mais su ko deful aussi mais saa waay dégg nañ ci ñoo xam ni ñu ngi woon bundu kër ay Isaaxa Diop ak nangam sangam ànd ak ay nervi am ñu yor ay jaasi am ñoo xam ci écurie nangam sangam lañ yor ay jaasi mais ñooñu buñ leen ko waxul ay naafeq la ñu doon war a ñu leen il faut nga xam leen nga bëgg sa life est-ce que xam nga li ma wax bu fekkee que ni nit ñëw na def conférence de presse ñoom ñëpp toog di expliquer ñun ku ñuy jàppale la ñuy jàppale ñun di ñun la mais ça veut dire que ni ñooñu ils essayent de nous enchaîner encore dans le système dañu bëgg a tëjaat ci biir système bi mais ñooñu il faut à un moment donné ñu démasquer leen wala ñu def leen benn rappel boo xam ne day tax ñoom aussi ñu xam rôle bi ñu war a jouer ci ghetto bi ak rôle bi ñu war a jouer ci jeunes yi banlieue bi leen jàppale tey bi ñuy ray banlieue yi di tirer balle réelle ñuy dee booy yi di dee Kër Parcelles am na ku dee Kër Massar am na ku dee Rufisque mais dégguñu leen. donc bu ñëw ni def conférence de presse naan ñu diw la ñuy jàppale parce que diw a jàppale lamb ji mais dañ koy tontu bu boobaa on a de problème personnel avec personne de ces gars on les respecte ci seen domaine mais bu ñu dugg see ci politique nag bëgg ñoo forcer Amadou Ba wala tous ces gens là tous ces politiciens voleurs mais on est obligé à un moment donné de dire à ces gens là yam leen ci seen ngemb sinon ñu wax leen dëgg parce que bu leen ñu bëgg a forcer ce système là on sera obligé de vous démasquer gis nga boo nekkee dans une révolution da ngay am courage wu remettre en question même les choses qui te tiennent à cœur li gën a sori ci yow da nga ko war a mën a remettre en question li ci baax nga jël li ci dul dëgg nga xam ne lii da lay tardel parce qu'on est en train de parler de notre avenir de l'avenir de nos enfants de notre patrie loolu du lu ndaw buñ ci àggee amatul ay sujet tabou ku ñu war a wax dëgg dañ la ko war a wax. y a des gens tapis dans l'ombre wala y a des gens yu yor double casquette boo xam si ni dañoo bëgg a enchaîner wàcc ci système bi on est obligé de dénoncer ces gens donc am na ay décisions yoo xam si ni justice jël na ko am na une mafia bu bëgg a dindi décision boobu noonu ma leen di wax yéen ñëpp bañ leen taxaw leen gëm leen seen réew dëggal leen seen bopp yéen ñëpp Sénégal fu ngeen nekk le 17 maa ngi leen di wax. xeex yi ngeen doon xeex booy yi ci dee sacrifice yi ngeen def kër yi ngeen doon fëgg par benn di sensibiliser la ngeen doon def yépp est en train de se jouer instant bii nii ki dirigé woon loolu jaay nañ ko doole ba tëj ko ci kaso yi ci loo xam ne benn sénégalais andu ci instant bi ne xam fa lañ toll ndax day bokk wala du bokk justice delloo na ko ay àqam ne dafa war a bokk gars yi def le tout pour jël décision boo xamante ne du bokk donc loolu ñun sénégalais yi suñu taxawaay aussi daf ciy am solo moo tax sensibilisation bi bépp pression boo xam si ni nga xam ne kilifa diine nga xam ne yow sportif nga artiste nga xam ne yow koo mënta doon si àdduna bi ñu ngi lay ñaan yow tamit nga peser sur la balance pour que coup d'état bi gars yi bëgg a def mu bañ a jàll Ousmane Sonko dafa war a bokk ci élection yi ay millions de sénégalais ñoo nekk derrière lui porter seen espoir ci ñoom bàyyi leen espoir booy yi ngeen di damm. ku booy yi tànn ba ni kii la rek ngeen fexe nu ngeen dammee bopp kooku dagge bopp kooku bu ko defee booy yi daal di désespéré daw duggaat ci géej gi bàyyi leen espoir booy yi ngeen ni damm bii pas booy yi ñoo choisiral seen bopp seen candidat bëgg ko di ci def seen xaalis di ci def seen connexion di ci def seen alal di ci def seen énergie bàyyi leen rêve booy yi ngeen bëgg a sàcc bàyyi leen avenir booy yi ngeen bëgg a coup d'état vous avez déjà fait votre part wala ngeen seen ay limites sàcc ngeen. Actualités TV. toroxal ngeen ñu humilier ngeen ñu bàyyi leen ñu bii pas ñu essayer l'anti système parce que le système mooy suñu humiliation mooy suñu gàcce mooy suñu toroxtange bàyyi leen ñu essayer l'anti système d'autant plus que la personne bu koy incarner war nañu valeur yi war a tax mu teg ñu jox ko réew mi il faut que vous arrêtiez seen affaire njuut njaaj yi ngeen di def changer fii jële fii kay yóbbu ko askan waay bu mat sëkk fu ngeen nekk ci Sénégal ngeen taxawal dëgg ngeen taxawal la candidature de Ousmane Sonko
bu leen ragal bu leen tiit réew mi suñu réew la suñu waree wax dëgg dañ koy wax donc maa leen wax yéen ñëpp ngeen am seen fulla seen jom ngeen doon ndaw ñi maam Cheikh Ahmadou Bamba doon bind ni ñi ngi ñëw ndaw ñi Baye Niass doon wax ne ñi ngi ñëw ndaw ñi El Hadji Malick doon wax ne ñoom li bëgg Sénégal nangu leen a doon ndaw yooyu noonu ngeen bind seen histoire bu kenn voler seen histoire bu kenn falsifier seen histoire assumez vos choix assumez leen li ngeen doon ak li ngeen bëgg bu leen kenn imposer dara ñuy def ay plan yëpp di ko jéem a ruuma ndak ce sont des gens yoo xam ne sàcc leen seen ay alal tey ñoom ñëpp ci ay palais lañ dëkk jamono ji Sénégal di jooy courant bu cher ndox bu cher dund bu cher location bu cher chômage bu bëri ñu tëj université bi mbay mi doxul jamono boobu yëpp ñooñu ñu ngi sàcc seeni milliards di ci tabax ay palais di ci jënd ay hectares fépp ci Sénégal léegi mu ngi seen loxo ñoom ñoo ko moom di dëkk ci ay immeuble yoo xam ne ascenseur la ñuy wàccee ci ay fonctionnaires yoo xam ne seen salaire mënul leen a may sax ñu jënd oto 25 millions ñooñu képp ku leen bëgg a forcer kooku noonu xam leen ni ki leen bëgg a forcer ab sàcc la comme ki leen koy forcer moom tamit ab sàcc la wala boobu jàppalekatu sàcc ab sàcc la donc am leen seen fulay bopp yàlla du wàcc ànd ak malaaka yi yàlla seen xol yi lay def dëgg googu ñeme leen koo dund bu leen ragal kaso bu leen ragal dee li ngeen war a ragal mooy nekk ay yaafu seen biir réew nekk ay jaam seen biir réew bañ leen loolu demuñu réew kenn suñu réew la ñu nekk dañu war a exiger suñu ay droit donc maa ngi leen koy wax yéen ñëpp fu ngeen nekk Sénégal ci àdduna bi le 17 yéen ñëpp xippi leen seen i bët restez concentrés parce que suñu avenir et moom la ñu nekk di décider la participation de Ousmane Sonko est une demande nationale internationale africaine suñu réew dana nekk gàcce gu kenn xamul fu muy yem bis bu ñu fexe ba écarter Ousmane Sonko tëj gi ñu ko tëj rek contumace du contumace ñun on est devenu la risée de tout le monde parce que dañ naan Sénégal xamuñu droit ndekete yow ñun askan bi on est victime de tout ça contumace créer ay dossiers terroristes association terroriste entreprise terrorisme ñun Sénégal yi on ne s'y retrouve pas parce que ñun li ñu gis ko en image mooy ay nervi yu yor ay armes di song suñu askan c'est tout ce qu'on retient de tout ça donc boo di laajee ñun askan bi c'est qui les terroristes on va te désigner du doigt nervi yi ak ñi leen yabal ak ñi leen armé restez éveillés restez patriotes restez conscients live yi commencé dina dëgg gi dinañ ko wax incha allah suñu bakkan lañ ci teg man tiituma ragaluma ku dul yàlla te maa ngi leen di ñaan bu leen tiit bu leen ragal ku dul yàlla bu leen tiit bu leen ragal ku dul yàlla boo gëmee sa réew war nga pare pour jox ko sa bakkan soo gëmee sa réew war nga pare pour jox ko sa ñàkk jox ko sa alal vous êtes cette génération là bi yàlla doon waajal jamono bi ñu war a exploiter pétrole gaz xoolaat suñu ressources yi jamono boobu noonu vous êtes cette génération yi nga xam ne moom moo war a nekk le garant de tout ça. Ce n'est pas un hasard yàlla jël Ousmane Sonko laax ko impôt et domaine 15 ans ba jëmmi jamono mu bàyyi Firawna mu génnee ko bi ko Firawna génnee mu nekk une révélation ci ñun ñëpp nous ne sommes pas des idiots nous sommes des personnes réfléchies am nañu xel mën nañu ràññatle lu baax ak lu bon bu kenn réfléchir à notre place bu benn journaliste corrompu toog ci télé yi nan ñu ex-Pastef Ousmane Sonko xaw ma lan di pour bëgg ñu endormir pour bëgg ñu ralentir ci dynamique bi ñu nekkoon bu ko kenn nangu bu kenn ci yéen nangu loolu dynamique bi on est à 2 pas de la victoire donc ils ont tout essayé lépp def nañ ko pour que ngeen décourager restez concentrés on n'a pas fait tout ce chemin là pour ba ñëw ba agsi fii di am ay jiixi jaaxal boo nekkee ci dëgg da nga war a ci sa ton ak ci sa kanam nit ñi xam ne ci dëgg nga nekk ku ànd ak yàlla waroo tiit waroo ragal yéen nekk ci dëgg lii am ci dëkk bi liy dox ci dëkk bi liy dox ci wàllu yoon ñi ñuy tëj ci kaso yi ak ñi nga xam si ni dañ leen a jël làq leen te ñoom ay sàcc lañ OFNAC jàpp na leen IGE jàpp na leen Cour des comptes jàpp na leen ñii c'est des trafiquants de faux billets yoo xam ne ay vidéo lañ leen jàpp donc dama ni fii les coupables on les connaît donc seen bopp yi yëkkati leen ko ci kaw et soyez fiers de vous soyez fiers des combats des batailles que vous avez gagnées jusque là seen abnégation seen dëggu seen gëm seen réew moo tax tey réew mi sëggul loolu moo tax tey démocratie ba léegi ni mu taxaw Sénégal parce que leur stratégie c'était de semer la peur c'était d'installer la dictature ba nit ñi nangoo bu ko nit ñi nangoo nga commencé tëj ak a ray bu ko defee nit ñi dañuy tiit bu ko defee ñun ñu mën a installer li ñu bëgg li tax seen projet boobu àggul mooy peuple bi ñu foogoon Sénégal mooy peuple bi doon nangu joxe boppam
ce Sénégal là mooy peuple bi dul nangu jox la ndoddam ngay dóor mën na la bàyyi nga nuroo bu am victoire mais buy fipp da lay bett et niñ foogee woon na noonu la affaire bi yombewul noonu xamuñu nag Tony Blair moo leen jox conseil yi xamuñu ndax Sarkozy moo leen ko jox xamuñu ndax Denis Sassou Nguesso moo leen ko jox mais tactique bi mu leen joxoon doxul parce que Sénégal du réew mu ñuy noot jàmm Sénégal du réew buñ fa xam ne dictature dafay dox mën na nag dem ba ngeen xaw a jekku parce que ku yor yoon yor police yor lii normal nga yor ay armes c'est normal parfois nga dem ba xaw a jekku mais nous sommes des millions yoo xam ne koo ci ibbi xolam détermination bu sans faille moo ci nekk donc mën ngeen jàpp ay nit